asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di ziyaara seen mbokk Mouhamadul Amine Sall ñu dellusiwaat ak yéen rek ci ñaan yi nga xam ne ci la ñu nekkoon di leen ko fàttali muy doon joxe ngir mbas ak nattu gi nga xam ne moom la yàlla teg ci Covid 19 bi te lépp jóge ci suñuy tooñ ak suñuy bàkkaar ak wan guñ ko wan gannaaw ñaan yàlla nañu ko teggil ñu di ko jéggulu di ko ñaan di toroxlu comme ni nga xam ne noonu la ko bëggee. yi nga xam moom lañ mujjoon a joxe ñi ngi ciy soññewaat muy allahu akbaru mimma axaafu wa ahdar ñaari junni ak laysa laha min dunillahi kaashifa junni ak téeméer ak fukk ak benn ñu ñaan koo xam ni defoon na ko te matul ñetti fan na ko def ba mat ñetti fan koo xam ne defoon na ko ñetti fan bu ko mënee yokk ba def ko juróom-ñaari fan ñaan yàlla mu teggil ñu natt bi nga xam ne si moom la wàccee. gannaaw loolu tim jëmm yu tedd yi ngeen jàkkaar lool muy ay wali yu mag a mag a mag ci suñu réew mi kenn ki di sëñ Hadi Touré ku ci des di alxaaji Abdul Aziz Sy ku ci des di sëriñ Abbas Sall radiyallahu taala anhum ajmain. seen jataay bii nag dafa am mbir mu rëy rëy bu mu waraloon boo xam ni dañ koo dëgmal muy guddi nisfu Shaabaan wala boog nisfu Shaabaan maanaam fukki fan ak juróom ci weeru baraxlu ñu waxoon ci ay ngëneel yu rëy rëy yoo xam ne am na ci. dafa am nag benn jamono boo xam ni mi ngi tolloo woon nag juróom-ñetti fan maanaam 8 avril 1955 8 avril 1955 fii ci Louga Chérif Mouhamadul Habib daf fi doon ñëw alhaji Abdul Aziz Sy di ko gunge ak sëñ Hadi Touré ñu ñëw sëñ Abbas dalal leen ci jàkka ji muy fekk muy soog a pare rek sëñ Abbas amoon na benn néeg bu nekk ci kaw jàkka ji ñu dalal fa Chérif Mouhamadul Habib néeg boobu ci suufam amoon na beneen néeg boo xam ñi ngi ko jagleel sëñ Hadi Touré sëñ Abbas ak sëñ Hadi Touré ak alhaji Abdou Aziz Sy ñu bàyyi Chérif ca kaw muy noppalu ñoom ñu nekk ci néeg bi ci suuf néegu sëñ Hadi di waxtaan. ay boroomi xam-xam nag fu ñu daje di waxtaan amuñu beneen sujet bu ñuy waxtaan lu ci xam-xam yàlla def ci seen waxtaan ba mu ñuy waxtaan ba mujj masalam may naa la sa baat ndax ñetti passé rek wala du ñetti passé ñu nekk ci di waxtaan ba mujj ñu dugg ci julli yu gaaw yi waxtaan ci lu yàgg ba mujj ñu dugg ci masalatul qabdi wa sadli nga xam ne ñetti masala yi daanaka ci lañ yendu bañ ca nekkee ba yendu ca ba ngoon sëñ Hadi daan ni ñu ne suñu kendal tey lii dañoo waroon di ko def ay yoon ñun daal dañoo waroon at mu ne ñu daje fenn waxtaane masala yi nga xam ni moo bees ci at mi te ñu war koo lijjanti muy ay sew saw comme nii ñu waxtaane ci masala yi. Alaaji Abdou Aziz Sy ni ko boo ci joxee ndigal day loolu day lu baax la lu am maanaa la ñu waxtaan ni léegi kon d'accord nañ ci ni at mu nekk danañ daje fenn waaye fan la ñuy daje ak kañ la. sëñ Hadi Touré daan ni gannaaw xalaat bi fii la ñu fekk ci Louga ci kër sëñ Abbas fii lañ koy defee sëñ Hadi ni sëñ Abbas xoolal bisu tey bii lu muy tolloog ci weer wi bisu tey bii sëñ Abbas yéeg ci kaw amoon na benn calendrier boo xam ne si calendrier boobu 2045 lay jeex l'an 2045 ba léegi calendrier boobu mi ngi ak man mii 2045 lay jeex sëñ Abbas xool calendrier boobu am ñu mu laaj ci weer wi kañ la tey kañ la
bañ xoolee bis ba ñu gisoon weer wi ak bi calendrier bi indi nekk benn bis booba tolloog fukki fan ak juróom ci baraxlu Sëñ Abbas mi ngi nekkoon néeg bi ci kaw mu wàcc daani Sëñ Hadi bisu tey bi de li mu tombel rëy na tey daal la fukki fan ak juróom ci Saaban tey la nisu Saaban Sëñ Hadi ni kon nag noonu jeex na noonu lañ koy defee at mu nekk kon nisu Saaban danañu dajale fii ci Louga waxtaane masala yi nga xam ni sii moo xew ci at mi te ñu war koo leeral doomu aadama yi war koo leeral jullit ñi comme ñii nga xam ni suñu kendal tey lii daal bis buñ fi dajeetee bu ñu defee suñuy ñaan ba pare ñii lañ koy defee bis boobu mi ngi tolloo woon ak 8 avril 1955 far yàlla def ni su Saaban googee ren ji muy tolloog 8 avril 2020 xam ni kéemaan bu rëy la ci ab tombeeg nag yàlla indi fi Covid 19 bi bu ko defee nag ñiy profité ci ñaari yëf ndax ñoom niñ ko daan màggale mooy ay ñaan ak ay masala ñaan yi nag ñaari yëf lañ ko daan màggale ñoom ñett ñi buñ fi daan daje daañ julli salaatu tasbih daañ fi jàng ñetti suuratu yaasin daanañ digle ñoom ñetti suuratu yaasin kenn ku ne dañ daan wax ni nga jàng suuratu yaasin ñetti yoon benn bi nga yéene ci gudd fan maanaam loolu nga yéene ci suuratu yaasin maa ngi jàng suuratu yaasin mii di ci jaamu yàlla yéene ci gannaaw bu la ko yàlla nangulee nga yéene ci gudd fan jàngaat suuratu yaasin yéene ci pour lépp luy balaa yàlla musal la ci ñetteel bi nga yéene ci yàlla jox la wërsëg woo xam ni doo soxla leneenu keneen lii nag nii nga xam si noonu lañ ko daan màggale bu ñu paree nag dugg ci masala yi ñi dem ba mujj Sëñ Hadi mag jàpp ko muy yónnee ñi dem ba mujj Sëñ Abdou mag jàpp ko muy yónnee dem ba loolu yëpp mujj ci loxol Sëñ Abbas ñi di ko màggal ba ren jii nga xam ni jamono yi ñuy dund laajul ñi di ko màggal nañ ko daan màggale moo tax ñu amoon xalaatu màggal gi daal ñu defe ko ci groupe WhatsApp yi noonu lañ ko fas yéene incha allah ñuy jégal bokk yépp ni àllarba bii ñu jëm tolloog 8 avril 2020 mooy guddi di su Saaban googu ci la ñu taamu ñetti suuratu yaasin yi nga xam ni ñoom ñetti ñii ngeen di gis ci image bi noonu lañ ko daan digle man nag wala boog ñun ñëpp sax yaakaar nañ ci Sénégal amul benn ñaan guy gën a rëy ci ñun gën a yaakaaru ñaan yoo xam ni ñoom ñetti ñii ñoo bokk d'accord di ko defandoo ci benn bis boobu nag yàlla xéewali ñu ko mu toll ak àllarba ji ñu jëm tolloog 8 avril 2020 ña ngi ko jëkkoon a def nag 8 avril 1955 tey jii mu tombeek 8 avril 2020 niñ ko daan defee loolu la ñuy sàkku ci mbokk yi mooy kenn ku nekk gannaaw boo julee salaatu tasbih dañ leen ko fàttali nga jàng suratu yaasin ñetti yoon ku ko miinul woon na commencé nafar suratu yaasin guddi googu guddi ni fu Saaban gannaaw buñ jullee gee ba pare mooy tomboog àllarba ji ñu jëm boo jullee gee ba pare nga def sa salaatu tasbih bu la neexee nga mujj salaatu tasbih jàng ñetti suratu yaasin bu njëkk bi nga yéene ci gudd fan gannaaw ba nga ci yéene jaamu yàlla nga ñaan ci gudd fan ñaareel bi nga jàngal suratu yaasin yéene ci yàlla teggi la ay balaa musal la ci ay balaa ñetteel bi nga yéene ci yàlla defal la wërsëg woo xam ni doo soxla leneenu keneen yaakaar naa nag amul benn ñaan buy gën a yaakaaru boo xam ne si ñoom ñett ñii d'accord nañ ci nii daan ko defee nii gannaaw nag daje boobu mënta am ren ji ndax lii ñu préféré def ko ci groupe WhatsApp bi moo tax
groupe bi nga xam si njabootu sëñ Abbas ñoo ci nekk muy groupe Walafali sëñ Abbas nekk ci loxol suñuy jarbaat ca lañ ko bëgg a defe ak groupe daara yi mag ñi ba tax na bu àllarbaa ci guddi danañu fàttali ñaan yi waaye alxemes nag bu ñu xëyee bëgg nañoo yendu ci groupe daara yi mag ñi ak groupe Walafali sëñ Abbas fas yéene ko masala yi ay laaj ak i tontu yàlla nañu yàlla may wér gi ak fekki alxames incha allah bi tombeek 9 avril ci la ñu fas yéene commencé xëy suba yendu ci tontu ay masala ak indi ay sew-sew yu am ci biir masala yi comme ni nga xam ne ñoom ñett yi noonu lañ ko décidé woon noonu lañ war a fëse noonu lañ ko fëse yendoo incha allahu ci groupe bu Walafali sëñ Abbas yi nag ak daara yi mag ñi lañ koy defee bu ko defee ñi jëlee ko foofu tasaare ko ci yeneen groupe yi waaye li ci am solo daal mooy guddi ni su Saaban sëñ Abbas nag am na ñaan goo xam ni si daana ma digal ma di ko sax maanaam mbooloo mi daana ma digal ma di ko sa mbooloo mi moom muy ànd ca mbooloo ma maanaam ay yoon maanaam bu defee waxtaan ba pare danaan naa sa mbooloo mi ñaan gii mooy bi nga xam si moom laa booleeg vidéo bi te xam naa danañ leen ko gën a fàttali muy ilaahi juuduka dallani alayka wa ixsaanuka qarrabani ilayka ashku ilayka ma la yaxfa alayka wa asaluka ma la yacsuru alayka id cilmuka bi xaali yakfi an su'aali yaa mufarrijan an karbi almakrubin farrij anni ma ana fiihi laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin ba ñaan gi jeex xam naa danañ indi beneen audio boo xam ni ñaan gi rek lañ ci expliqué waaye dañ moo tax sëñ Abbas daana santaane nag ni ku ko mën ñetti suuratu yaasin yi ngay jàng benn suuratu yaasin boo jàng rek da ngay jàng ñaan gii dafa xaw a gudd moo tax dañ koy bëgg a beral audio boppam nga xam ni bu boobaa ku ko mokkal jàng ko ku ko mokkul danañ ko jàng njàng moo xam ne si dana diib ba kenn ku nekk dana mel dañ la koy sax nga xam ni benn suuratu yaasin bu ne da nga koy tëje ñaan gii bu fekkente ni mënoo ko li ci am solo mooy nga jàng ñetti suuratu yaasin sëñ Abbas nag am na jamono boo xam ni am na benn shérif bu fi nekkoon bu dëkk Mauritanie Ahmad Hamdi da ko daan digal mu jàng ñetti suuratu yaasin moom ñëpp di dégg bu paree man masa nit ñi ñaan gii léegi nag incha allahu noonu lañ ko fas yéene defee loolu mooy àllarba ci guddi nekk guddi nisfu Saaban bu ñu xëyee alxames nag muy bisu nisfu Saaban nag incha allahu ci la ñu bëgg a dugg ci masala yi ak yenn daqaayiq yi nga xam si daqaayiq xam-xam la loolu nag ñi ngi koy defee ci groupe bu Walafali sëñ Abbas ñi nga xam ni njabootu sëñ Abbas gépp fa tabarakallahu daanaka ñu bare ñanga ca pour symbole ko ni nga xam noonu la ko sëñ Abbas daan defee te mënuñu koo wootee ci mbooloo waaye lépp lu ñu dugal ca groupe bu Walafali sëñ Abbas daañ ko dugal ci daara yi mag ñi dugal ko ci Jawaahirul Maani nga xam ni ñëpp ñooy àndandoo màggale ko noonu nisfu Saaban ñaan yàlla may ñu dégg ak topp nangul ñu ñaan yi nga xam ne ñoom lañ fay ñaan ñii nga xam ne si noonu la ko mag ñii ngeen di gis ci photo bi ñoom ñoo ko daan organiser nii bañ ko dalee def ak léegi nag mi ngi commencé depuis 8 avril 1955 ñu fas yéene ko defaat 8 avril 2020 ñaan yàlla may ñu dégg ak topp wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu